asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi noo ngi nuyooti ñëpp te di leen bége tey baalu xaq ñëpp te di leen baal di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Cheikh Matal Xaddim ba tey ñoo ngi ñëwaat ci kàddu yi nga xam ni Serigne Moustapha Mbacké Doyoly jàllale na ko comme noonu yi kon danañ ci xamee ni ndakate yoo Fallou Galass Sylla moo ngi ameew fit ak sañ-sañ yëkkati kàddu ba nga xam ne kilifaam googi mu àndal yëkkati na ko ni Serigne Moustapha Mbacké Doyoly si Moustapha am nañu mbett lool ci yow mu rëy moo xam ni la tax mooy dangaa wax kàddu yu bari jar ko fa Serigne Saliou si Moustapha li ma lay laaj mooy ba Cheikh Béthioy dund anaga fa newoon ak ban vidéo nga may indil teg ko boo xam ni ba Cheikh Béthioy dund demoon nga fa seede fa kàddu yu mel nii ak fan la woon booba du wax nga léegi ba wax ne 83 ba fàttaliku njàpp na la ndooka ak nagee dana fa séddale wax ko rek nga am ak Cheikh Béthio la tax dundaloo ko ba Cheikh Béthioy dund nga bëgg koo dundal ginnaaw Cheikh Béthio loolu mënta nekk. kon suñ Moustapha yaag sa délégation am na loo leen làq ca ginnaaw loo leen ginnaawal loo xam ni waxagu leen ko ñoom nag ñu muslante ñoom xel lan ndax xam na néewuñ ci dëgg ba tax na ñoom yor seen site boo xam ni mboolem ko ñëw dana la dékk micro koo xam ni am nañ yaakaar bu wér ni Touba dana la diglu mbaa dana la bàyyi xel moo dugal Fallou Galass Sylla moo dugal aussi Moustapha Mbacké ñu ngi diglu ñu ci des ña nga xam ne ñëwoon ca délégation bi ndax xam naa ne leer na man leer yàlla wax fee wax na la leen ñoom nag ñu mel ni fett moom ji wax rek ba fàtte sax wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ji mu waxoon ci borom penc mooma nanu xam ni mboolem kuy mottali kóllëre jaare ko ci Serigne Saliou nga ne Serigne Saliou ngay mottali kóllëre Serigne Cheikh Mbacké ne fi nga teg ko fi waxoo dëgg kóllëre googu wér mboolem ku da ngay mottali kóllëre Cheikh Béthio njabootu boppam gi mu meññal boppam ne fi Serigne Saliou cun jiite leen nga ne jaaroo ko ca moom di ko jaar faneen kóllëre googu wér waa xanaa kon yow si Moustapha waa kon Fallou Galass Sylla yéen ñi mottali kóllëre Cheikh Béthio jaar bëgg ko jaar soxna Ayda mi xanaa Ayda mi rek ngeen xam ana jabar ga ci des ana soxna Mboose ma nga xam ni moo di ab taaw ab aawam ah ana soxna Bato rek nga topp yéen xanaa ak kóllëre moom Ayda mi nga xam ne mooy soxnaam su ndaw rek ngeen ci xam déedéet loolu wér kon ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yi bu leen taxee féetarlu fas yéene ko wan ginnaaw nekk seen bopp bu leen ko ëtt na jaralee da ngeen xam ni xamul leen Sëriñ Tuubaa kii nga xam ni Sëriñ Mountakha da ko digal mu tëg koo def yéen mu digal leen ngeen fas yéene koo jëfe yéen kon seenu murit da ngeen koy xoolaat la ma gisoon yaakaaroon ko ngeen waroon ko def mooy laay biire ko ngir mu ñëw ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jéggal te tuub te mu fas yéene jaar yoon wi mu ko teg waaye Cheikh Moustapha bette nga lool te yaakaaruma te da nga orienté kenn ci yoonu murit ndax jàdd nga jàdd gu rëy te ànd kook sa délégation ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha yàlla ngay fi yàgg te wér barkeb Sëriñ Tuubaa